mu fi yóbbante laaj boobu nag dañ koy tontu soo ko continuer ndax mbokk mi li mu laaj nee na moom de bu fekkee ne julleegul timis day bàyyi ba heure gaxe jot mu ñëw fekk ñuy julli gaxe nee na bi mu ñëwee nag fekk ñuy julli gaxe fekk ñooñu julli nañ benn rakk kanaa gaxe ga ñetti rakk la ñu dese moom mu ànd ak ñoom yéene timis ñii mottali seen gaxe ga ñetti rakk moom itam timisam gi pare mu sëlmal muy laajte nag ne def na ko ay yoon waaye daal xelam jox na ko ndax wér na wala wérut léegi loolu lay laajte kooku liñ koy wax mooy julli ga wérut naafila la waaye amul timis ndax bokk na ci chartay julli chartay jiite ak ka ngay jiite yéen ñaar ngeen bokk benn waxtu wu ngeen di julli yéen ñaar ñëpp tusubaar ngeen di julli wala yéen ñaar ñëpp tàkkusaan ngeen di julli yéen ñaar ñëpp tusubaar gu teew la wala tàkkusaan gu teew wala fay waaye yéen ñaar kii di julli tusubaar yi démb gii tey sax mënul nekk kii di julli tàkkusaan kii timis mënul ne kii di julli timis kii gaxe mënul ne kon nag soo bëggee roy da ngay bokk ak ki la ngay roy ngeen bokk benn julli kon mbokk yi laaj boobu la ñu bëggoon a tijjee balaa ñoo jàll si li nga xam ne moo ñu tax a jóg ndax bu ñu xasee tijji téléphone bi day xaw a xat lool mbokk yi tey nag ñi ñëw si mbir mu doy waar mooy li ñuy tuddee sëy bu amee jafe-jafe ndax comme wax nañ sëy ak relation bi si am ak nit ñi ni ñu war a jàppalante góor ñi ni ñu war a jàppale jigéen yi ni góor ñi war a xamee ne ñoom ñoo war a joxe dépense ñooy kilifa kër gi ñooy jënd ordonnance ñooy def lépp loolu ñoom yàlla ñoom la ko teg comme niñ ko jàngee ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisa bima faddala allahu baaduhum ala baadin wa bima anfaqu min amwalihim mu ne daal jigéen ñi góor ñi ñooy taxawee jigéen ñi li waral doon nag mooy kilifteef gi nga xam ne moom la yàlla jël jox ko góor ñi ak dépense bi nga xam ne moom la góor ñi di war a joxe léegi nag jigéen su fekkee dafa nekk ak borom këram du ñàkk léeg-léeg jafe-jafe am oustaz léegi jafe-jafe nag bu amee yàlla dafa wax ne nañu wuti solution mu ne su fekkee problème dafa am si diggante ñaari way dencante li jiitu mooy fa'izuhunna na ngeen leen waar moom lañ commencé woon ajjuma bale jigéen gi danga koy waar mooy nga wax ko lan la yàlla wax si jigéen boo xam ne day dëngee ndigalu borom këram loola nga koy njëkk a fàttali su fekkee yow jàngoo wala sa xel taxul mu rafet lool nga dem seeti ku jàng ku la mën a waxal kàddu yu rafet yoo xam ne danga ko mën a wax ba mu dégg ko boobu mooy bi njëkk fa'izuhunna ñaareel bi mooy wahjuruhunna fil madaaji' nee na nga tong ko si tëddin bi mooy bul tëdd ak moom bul bokk ak moom lal kon nag góor ñi nañu dégg ne sa jigéen loo ko mere l'islam mayut la mukk nga xëy suba war ko jox dépense doo ko jox dépense loo ko mere l'islam mayut la nga xëy suba mu feebar nga war koo faj doo ko faj ndax àdduna bii ñi nekk bépp doomu aadama bu fi nekk dana lekk dana naan kon nit day lekk day naan bañ na ko ba yàlla yenente yi sax dafa waxoon ne wa ma ja'alnahum jasadan la ya'kuluna ta'ama wa ma kanu xaalidin mu ne yenente yi sax nekkuñ xoon ñoo xam ne du ñuy lekk kon doomu aadama bu ne su fekkee ne yow góor nga yàlla boole la ak jigéen nga soo demee ba mere ko ak lum la tooñ lu mu rëy dépense ba nga ko war a jox moom boo ko amee jox ko la nga ko war a wodd soo ko amee def ko su feebaree soo ko mënee faj ko njabootam la war si ñoom soo ko mënee def ko waaye nag mere ba moom mën nga ko mere ba doo tëdd ak moom ndax li nga xam ne moom la def moom la yàlla wax ne wahjuruhunna fil madaaji mu ne bu fekkee yooyu jëriñu nag mu ne wadribuhunna mën nga ko dóor waaye dóor boo xam ne nag du néewiloo dóor boo xam ne du néewi dóor boo xam ne du damm waaye léeg-léeg nga gis góor goo xam ne buy dóor soxnaam day mel ni dóor yu dof day mel ni ku tiim benn mbaam di dóor déedéet l'islam bëggul loolu l'islam bëggul kuy toroxal jigéen ndax yenent bi alayhi salaatu wasalaam nee na xayrukum li ahlihi wa ana xayrukum li ahli mu ne ki gën si yéen mooy ki gën a baax si njabootam man maa leen gën ndax man maa leen gën a baax si sama njaboot mu de la waxaat ne ma akramahunna illa karimun
wa ma ahanahunna illa laim mu ne képp ko gis muy teral jigéen rek ku tedd la waaye képp ko gis muy toroxal jigéen rek nekk na koo xam ne ku bon la waaye ku suufe la yonent bi sallallahu alayhi wasallam di la waxaat ne jigéen ñi ngi ko bind si faar te faar nag bu la gën a dëng rek moo la gën a féetee kaw soo ko bëggee jubbanti mu damm te soo ko bàyyee mu continue di dëng kon nag mu ne fastawsu bin nisaa'i xayra maa ngi leen di dénk na ngeen yéwénal jëmale ko si li nga xam ne mooy jigéen kon nag soo nekkee jigéen nga problème am na mere nga ko yàlla ne jaaral si yoon yi bi njëkk bi mooy waar ko ñaareel bi mooy nga tong ko sa tëddin ga ñetteel bi mooy nga dóor boo xam ne du ko gaañ ñeenteel ba mooy fabxasu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yurida islaahan yuwaffiqillahu baynahuma yàlla ne nag su yooyu yëpp jëriñut woo leen fami ku góor ki woo fami ku jigéen ki ñu toog waxtaanee ko suñu toogee waxtaanee ko bëgg sëy bi baaxaat yàlla ne na su boobaa nag man danaa def baax amaat ndax nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngal nañu ne abgadul xalaali ila allah at-talaaq nee na li yàlla daganal te gën koo bañ mooy fase comme nag yàlla daganal nay si yow mooy may na la soo demee ba sa soxna mën a too nekk ak moom may na la nga fase ko kon nag su boobaa man nga ko fase waaye yàlla nee na su boobaa nag fexeel ba woo fami ku góor ki woo fami ku jigéen ki ñaari famille yi su fekkee ne defar moo leen tax a jóg yàlla nee na man danaa boole xol yi ba ñu àndaat ba ñëpp nanguwaat pour sëy bi continuer kon nañ di ko defee noonu te kenn bañ di jéem a yàq ndax yàlla bëggul fase di am kon nañu woo fami ku góor gi woo fami ku jigéen ki su fekkee ne nag yooyu yëpp def nañ ko jëriñut kon su boobaa nag nga soog a fase te booy fase nga def fase sunna mooy jigéen gi boo koy fase ko benn yoon ne ko fase naa la mu dem kër baayam te bañ a wax kàddu gu ñaaw oustaz léeg-léeg nit wax kàddu gu ñaaw su ma naree àndateeg yow sama yaay laa ànd ak loolu kàddu la yu ñaaw xaraamal naa yow sama bopp gis nga loolu soo ko waxee jigéen xaraam boobu nga wax tax na balaa moo daganaat muy dellu si yow dang beneen góor dana ko takkaat ba doyal si bàyyi ko nga soog di ko mën a jël mooy boo ne ko xaraamal naa si yow sama bopp kon kàddu yu ñaaw yooyu nañ di ko moytu di jël ndaw si ne ko su ma naree ànd ak yow sama yaay wala nan ko xaraamal naa si yow yooyu kàddu yu ñaaw yooyu bëgguñu ko jigéen gi daal soo demee ba koy fase na fase bi nekk beneen bi mooy nañ ma déglu bu baax nag lii ñuy wax dogloo miin nañ ko lool dogloo mooy li ñuy tuddee dégg nga alxulon mooy jigéen gi nekk na si sëy ndax lislaam moo ko may jigéen gi su nekkee si sëy ba bari jafe-jafe lool borom këram mel ni papa njegéen mais sa sañ ci ngeraan na nga war a toppatoo soxna sax jaarul yoon nga sonal ko kon su boobaa nag soxna si dañ koy may mu taxaw nag yëkkati dara ne la am lii ta ba ma ñibbi waaw dañ koy may mu yëkkati dara ne la am lii ta ba ma ñibbi léegi nag may boobu ñu may ko ne ko am mu ne la am lii ta ba ma ñibbi loola su la ko joxee soo ko jëlee rek sëy bi dagg na bépp jigéen boo xam ne yëkkati na dara jox góor gi ne ko am lii te fase mag yow góor gi nga nangu koo jël keroog boo koy jël même buy juróomi dërëm keroog buum nga dagg nag xuloo nag léeg-léeg nit def ko ba pare dogloo ba pare toppaat ndaw sa di ko laajaat xaalis déedéet l'islam li mu wax mooy xuloo su ndaw si bëggee dogloo lu mu yëkkati jox la su la lool doyut ne ko lii doyut ma waaye nag su xasee yëkkati jox la ba nga doyloo loola nag kon amutoo leneen loo am droit di ko toppaat ndaw sa di ko laajaat kon su yëkkatee téeméer jox la ne la dogloo nga ne ko man laaluma téeméer nangam lay laal ngeen waxtaan si bu ngeen si juboo xeeg nga soog koo jël soo koy jël buum nga dagg nag waaye buum googu su xasee dagg oustaz kenn dootul defaraat sëy ba te ñaata sëy ñoo fiy dagg ñii woote danañ ma seede ñaata sëy lañ fi def dogloo ba pare defaraat sëy ba
bépp sëy boo xam ne dog loola ndaw sa day xedda ba jeex soo ko bëggaatee nga dem ñaani waat ko joxewaat can ñi takkaat ko wutaat ay seede takkaat ko sëy ba soog a wér jigéen su fekkee ne yow yaa toog bàyyil ko sa bopp muy xedda balaa xedda ba di jeex muy gis régal di gisaat régal boo soxlaa sa jabar mën nga ko jëliwaat saa ñu takkaat waaye su fekkee ne da nga def dogloo muy li ñuy tuddee alxuloo mooy simmeeku ndaw si da nga waxtaan ak moom ne ko jox ma nangam wala mu ne la ma jox la nangam sëy bi jeex nga d'accord sa loola mu yëkkati loola jox la buum nga dagg na ndaw si day xedda boobu bu demee ba jeex soo soxla waatee sa soxna nga soog a mën a jëlaat nga dem takkiwaat ko si farata joxewaat can ñi wutaat ay seede sëy ba soog a wér waaye tey booy seetlu fii rawatina Saalum gi ñu nekk bari na sëy yoo xam ne dogloo lañ ko defoon fexe nañ ba waxtaanaat ba delloowaat ko ndaw si te takkaatuñ sëy ba déedéet kon képp koo xam ne yaa ngi dem di def li ñuy tuddee dogloo balaa nga koo def seetaat ko bu baax a baax ba mu wóor la ne lii ngay def soo ko defee doo soxla waate jëliwaat soxna si waaye boo ko soxlaa il faut nga muñ ba mu gis régal ba jeex mu gisaat régal ba jeex mu gisaat régal mu jeex mu set ndax dogloo day dagg buum ga bokkut ak nag nga ne ko fase naa la gis nga jigéen soo ko fasee benn yoon comme si suñu làkk ñun wolof niñ koy waxee ne fase naa la soo ko waxee benn lañ siy nammu ndaw soosa sa jabar la ba tey soo ko soxlawaatee da ngay waxtaan ak moom nga dem jëliwaat sa soxna loolu mën na nekk waaye nag du bokk ak mukk ñi indi dogloo yëkkati dara jox la ne la am lii tabama nga jël ko kon su boobaa nag loola day nekk sëy boo xam ne nii day dagg sëy ba in lay nekk fase la boo xam ne day dagg il faut nga xaar ba nga xam ne ndaw si xedd na ba xeddaam jeex nga soog ko jëliwaat waaye nag su fekkee da nga fase jigéen muy xedd ba jeex nga takkaat ko fasewaat ko mu xedd ba jeex nga takkaat ko fasewaat ko jeex na ndaw soosa amatoo droit takkaat ko lu dul beneen jigéen takkaat beneen góor takkaat ko yore ko ba doyal si baxal ko boppam te yéen ñaar yëgoohu leen kon su boobaa nag soxna soosa nga mën see jot loolu mooy baax de saw ji am na baat comme yi ma la ko waxee woon yow ku ma xaraam nga ak yu mel noonu soo ko waxee ndaw si wala fase naa la fase bu dog mooy ba in dégg nga bat boobu yooyu soo ko waxee jigéen fase booba day nekk fase boo xam ne nii baax de saw ji rek lay nekk kon mbokk yi nañu xool yan terme la ñuy jëfandikoo nañu xool yan baat la ñuy jëfandikoo buñ meree nañu xool mbokk yi am na ñuy laaj ñu bari ñuy laajte ne waaw bu yàggul rek laaj nañ ma ko jigéen gi dañ koo fase waaye jëkkëram ba mu koy fase amutoon seede kenn nexut fa ndax fase ba tàbbi nag waaw fase ba tàbbi na de fase amul seede te ñi jàpp ne dafa am seede ñoo bari lool jigéen boo ko fasee te ba nga koy fase amul seede kon su boobaa terewul fase la suñ ko bëggee defaraat nag mën nañ ko defaraat waaye fase la moo tax jigéen soo ko fasee seede ba xam nga kañ lañ ko soxla nga xam ne mënul ñàkk mooy ndaw si fa ida balaxna ajalahunna fa amsikuhunna bi maarufin aw faariquhunna bi maarufin wa ashhidu zaway adalin minkum yàlla ne jigéen gi soo ko fasee mu edd xaar ñetti weer yi wala ñetti règle su fekkee ne loola mat nag loolu mooy eddaam mooy ñetti règle yi dégg nga gis règle gisaat règle jigéen bi nag bu gisee règle gisaat règle kooku xeddaam jeex na avant xedda bi di jeex nag soo bëggee jëliwaat sa soxna mën nga ko jëliwaat waaye bu fekkee fase bi fase ñett la nag kon su boobaa soxna soosu moom pare nga si moom doo ko mën a jëlaat lu dul beneen góor takk ko yore ko ba doyal si moom te baax da yëgoo du am mooy doo waxtaan ak moom loolu lay wéree léegi nag su fekkee da nga mel ni Babacar Thioune nga xam ne bu fekkee da nga bàyyi soxna si bëgg koo jëlaat nga dem wax kenn ne ko
ah man de li ma bëgg mooy soxna si nga dem takk ko soo ko takkee def ak moom benn 1 mois nga fase ko ndax ma man koo takkaat gis nga sa xarit bii nga wax loolu su ko takkee sëy ba wérut njaalo la nekk bu ko bàyyee soo ko takkee takk ba wérut si njaalo nga nekk kon loolu baax da yëgoo daganut jigéen daal soo ko fasee ñetti fasee mat dangay bàyyi keneen ku ko soxlawaat bëgg koo jël mu jël su demee ba nga xam ne moom yore na ko ba doyal su boobaa nag yow soo bëggee nga dem jëliwaat te yéen ñaar yëgoowu leen loola mooy li nga xam ne moo war loola mooy li nga xam ne mooy li jaadu kon mbokk jullit yi nañu bàyyi xel fase waaye bàyyi xel tam bañ di gaaw a fase ndax ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee takk leen te bu leen di gaaw a fase kon nag nañ di moytu li nga xam ne mooy fase ndax sëy su fekkee communication bi war a am amul su boobaa fase day yomb lool waaye nag su fekkee ñi ngi waxtaan nañ war a waxtaanee kenn ku nekk la la war si sa morom nga jéem si sa kemt lay kàttan kon su boobaa nag dana nekk loo xam ne lu baax lay nekk te sëy ba dana continuer waaye su fekkee communication amul wala sax am na waaye am na si ñoo xam ne la leen war jéemuñ koo def kon su boobaa fase day gaaw a am lool te fase nag nekk na loo xam ne yàlla bëggul ko léegi nag jigéen soo ko fasee li jaadu mooy mu toog si sa biir kër ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla loolu ko wax mu ne ko su ngeen fasee jigéen laa tuxrijuhunna min buyutihinna wala yaxrujna illa an yatiina bi faahishatin mubayyina mu ne nag wa tilka xududullah wa man yataadda xudud allahi faqad zalama nafsa laa tadri laala allaha yuxdisu baxda dalika amra mu ne su ngeen fasee jigéen mu nekk si xeddak bu leen ko génnee kër gi bum génnee boppam kon jigéen gi buñ ko fasee buñ ko génnee kër gi en même temps moom itam bu mu génnee kër gi kon buñ ko génnee waaye moom itam bu mu génn na toog loolu la yàlla santaane buñ ko génnee bu mu génn nga ne ko waaw léegi nag moom est-ce que jigéen gii ma fase nii muy xedda ndax mën naa bokk ak moom benn néeg fanaan ñu ne la waawow askinuhunna min haysu sakantum min wujdikum yàlla nee na ngeen leen dëkkal fa ngeen dëkkoon yéen jigéen gi nga xam ne da nga ko fase benn fase muy xedda bi jeexagul su la neexee bàyyi ko si néeg bi muy fanaan si néeg bi ngay fanaan si néeg bi te ngeen bañ a bokk lal soo demee nag ba soxlaa jëlaat sa soxna kon su boobaa da ngay yéene wut seede jëlaat sa soxna su la neexee itam nga ñàkkaa wut seede waaye jëlaat sa soxna waaye nag li gën ndax dañ la wax ne la boo yéenee sa diggante ak yàlla moom wér na boo wutee seede sa diggante ak nit ñi wér nag te day baax nag nga jéem a wéral sa diggante ak yàlla waaye jéem a wéral sa diggante ak nit ñi loola day nekk loo xam ne lu baax a baax la ñëpp bàyyi ko xel kon mbokku jullit yi soo demee ba fase jigéen yàlla nee na bul ko génnee kër gi waaye moom itam bu mu génnee boppam nee na nag rëdd wii yàlla nee na man maa ko rëdd yow góor gi soo ko génnee am bàkkaar moom su génnee boppam am bàkkaar kon nag na toog sa biir kër ga askinuhunna min haysu sakantum min wujdikum na ngeen leen bàyyi ñu dëkkee na ñu dëkkee woon wala tudarruhunna li tudayiqu alayhinna yàlla nee na bu leen xatal di leen fitnaal pour ñu xat ba génn kër gi yàlla ne loolu bu leen ko def kon nag lu dul ne nag da nga koo bàyyi si kër gi mu di fi dugal ay góor kon su boobaa yàlla nag nee na génnee ko kër gi mooy illa an yatina bi faahishatin mubayyina lu dul mu indi aw ñaawteef su fekkee dafa indi aw ñaawteef nag su boobaa génnee ko mbokk jullit yi su fekkee da nga fase jigéen li yàlla bëgg te santaane ko mooy jigéen nga bu demee bay ñibbi nga jël ay bagage jënd ay bagage yu bari wut oto wala charrette teg si ndaw si teg si ay bagage am boole ko ak ndaw wala yow nga ànd ak moom ba yegg kër papam boo demee ne ko sa dooma ngi nii yaa ma ko mayoon nekk nañ ba mën a tuña nekk léegi nag ñëw naa indil la ko bagage yii man maa ko wut dolli ko si loola la ñuy yàlla santoon waaye léegi ñun contraire ba la ñuy gis doo wut ay bagage dolli si de waaye la nga sa defoon ngay dem nangu ji ba pare nag nanguwaale say doom
loolu danañ si ñëw xam naa si beneen émission lay nekk du xaj si bii waaye ñi bàyyi ko xel bu baax a baax a baax yàlla daal lim ñu sant mooy wa matti'uhunna wa sarri'uhunna sarahan jamila yàlla nee na jigéen gi soo ko fasee wutal ay bagage nga dolli ko si bagage yi nga xam ne moom la yore woon nga yebal ko boole ko ndaw ba mu yegg nga boole ko ak ay waajuram ne leen nag seen doom a ngi nii man maa ko yore woon ngeen joxoon ma ko si njekk ak teraanga yor naa ko ba mënatuma koo yor ndax lii ak lii moo am kon nag tey ñëw naa pour delloo waat leen ko ndax kii fase naa ko su boobaa de dana rafetin goo xam ne mbokk ga du yàqu te sax boo bëgg a jëlaat sa soxna dana yomb lool waaye léeg-léeg nga fase soxna fasin bu ñaaw bàyyi ko bàyyin bu ñaaw ba nga koy bàyyi xas nga yaayam xas nga papam xas nga famiyam yépp ba pare bàyyi ko mu dem loola l'islam bëggul ko l'islam rafetluwut ko ndax yàlla mi ne wa matti'uhunna wa sarrihuhunna sarahan jamilan na ngeen leen jox ay bagage waaye na ngeen leen libéré bu rafet loolu la ñu yàlla sant kon nag ñun ñëpp nañ di ko bàyyee xel noonu jéemee ko noonu xam ne suñu diine l'islam moo ñu sant ñi def ko defin ba gën a rafet mooy su ngeen àndee ànd ba na rafet waaye bu ngeen demee bay teqalikoo tam teqalikoo ba na nekk lu rafet a rafet ba nga xam ne bu ëllëgee yawmal qiyaam kenn si yéen du yoreel morom ka àq waaye su fekkee nag da ngeen a teqalikoo ba gën a ñaaw léeg-léeg nga gis teqalikoo mu ñaaw lool su ëllëgee ñu bëgg koo deferaat mu jafe lool góor gi daw ba sonn bëgg jotaat si soxna si du si mën a jot wala soxna si def ay pexe yu nekk bëgg borom këram jëlaat ko te du ko mën a jëlaat te la koy waral mooy keroog ba muy jógee sa kër ga xas na waa kër ga saaga leen ay wu nekk moom ndaw si jël na ko yekk ko waa kër gi su boobaa nag bu ëllëgee su bëggee dellu si waat moom soxna si borom kër ga du nangu ndax kàddu yu ñaaw yi nga xam ne moom la soxna si jëloon teg ko si famiyam teg ko si yaayam wala papam wala ay magam wala ay rakkam wala ay xaritam loola nekk na loo xam ne jaaduwul kon góor ñi nañu sóoraale bu ñu fasee kàddu ya ñuy wax nañ di ko sóoraale waaye jigéen ñi tam buñ leen fasee nañu sóoraale kàddu yi nga xam ne moom la ñuy wax yépp nekk loo xam ne lu rafet lay nekk te buñ koy def ñi def ko li wajhillahil karim suñu borom bi subhanahu wa taala rek tax ñi jaarale ko sa yoon wa suñu paree nag soxna si bépp teraanga boo xam ne mën nga koo boole ak moom buy ñibbi nga fexe def loola lii daal mooy li nga xam ne moom la ñu suñu borom bi subhanahu wa taala sant te nii la ko bëggee te ab jaam nag li ko war rek mooy la ko boromam sant mu jéem lam sa man pour defee ko ni nga xam ne noonu la ko boromam subhanahu wa taala bëggee mbokk yi xam naa léegi tey ñu yegg suñu émission fi mu xaajee ngeen mën a ànd ak ñun si seen téléphone 77 903 50 74 ngeen ànd ak ñun seen émission Mir'atul Islam di seetul islam ngeen di si ànd ak seen mbokk Cheikh Mouhamadul Bachir Sarr ñiy waxtaanee tey lu jëm si wàllu fase mooy li Yonent bi waxoon ne abxadul xalaali ilallah at-talaax li yàlla daganal te gën koo bañ mooy fase